Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. kuy door a mën kuy saaga dee waaye kuy saaga di door moo mën ñëpp waaye ñoom ñëpp corona gi leen mën na dañu yéene kaa ne lu tolloo ñeent fukk ak ñeent ci ay doomu aadama dee ca feebar bi waaw ña nga ca diggante dund ak dee allahu akbar laa ilaha illallah Sowetaas dama ne la téeméer ak fanweer ak juróom-benn ci ay doomu aadama dee ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun enquête yéene kaa ne dama ne la mbas mi dee waaw delluwul ginnaaw ci Sénégal mu ko ci këru adduna laa la wax ndaxte nag ñi nga xam ne dañuy dee dee saay bu ñu xëy muy gën di yokk allahu akbar dama ne léegi kay prix en gros la ñett jàpp ñeent kon ñooy dee par bis laa ilaaha illallaah mbaalo jo caam ci la Sénégal waaw nee na ñi nga xam ne maanaam dañoo feebar jàngoroy corona ji lée covid 19 jë ci Ziguinchor waaw jafe-jafe kon ci wàllum oxygène kon ngelaw lu ñu nooy day problème boobee la ñu am wax soobli ne waaw ni si daa dee ña ngay yëglu nee nañ gis nga jàngoroy corona ji lée waaw daal dinay wàññi nag koppar gi nga xam ne kon moom lañ doon def nag te ñooñee nga xam ne jàngoroy sida ja da leen a dal téeméer boo jël fanweeree kon dem na laa ilaaha illallaah Le Quotidien yéene kaa ne dama ne la mbas mi kay ni muy avancé ci Ndakaaru njaay jël jóob gi lée loolu ragal lu na de lool ndaxte lu tolloo ci nit ci ay doomu aadama dee am nañu diggante Yoff Ngor Almadi ak Wakam boog soob li ne dama ne la ministre Alioune Sarr waaw daal dinañ koy quarantaine de allahu akbar laa ilaaha illallaah ole ñu jublu kon ci askan wi la Macky Sall ak waa partem ba dee ca Moustapha Cissé Lo la ñu jublu ubil tribune yéene kaay nañu Moustapha Cissé Lo dee dàq nañ ko APR laa ilaaha illallaah dama ne leen dàq nañ ko seen parti ba Macky Sall nag kàddoom yu njëkk ya dee mooy lu ëpp tuuru Macky Sall nee na trop c'est trop lu ëpp tuuru boog soob li ne man kay maa lay jox ñi nga xam ne ñoom ñoo dàq Moustapha Cissé Lo ca commission de discipline ba waaw Abdoulaye Badji Lo Omar Gueye Abdou Mbow Awa Gueye Abdoulaye Daouda Diallo Abdourahmane Ndiaye ak Benoît Sambou way Samba les ko yéene kaay ne Macky Sall de génnee na yet wa nag ndaxte gis nga Moustapha Cissé Lo mi le waaw daal dinañ koy dàq na kon ci APR Le Soleil yéene kaay ne Moustapha Cissé Lo de dàq nañ ko nag léegi kon ci APR assemblée moom danañu réunion tey les ko yéene kaay ne di assemblée nationale kay jur sànni la ñu def fare nañu kon ca Moustapha Cissé Lo te Benno Bokk Yaakaar boobu danañu ko dàq way Samba laa ilaaha illallaah Sud Quotidien ne waaw coppite kon ci règlement intérieur ba de modification Moustapha Cissé Lo kay nees tudd rek dootul nekk te léegi député de Abdou Mbow ci leesi ko yéene kaay waaw nee na fii amul benn règlement intérieur bu ñu violé laa la wax Thierno Bocoum waaw nee na Moustapha Cissé Lo dafa mës di saaga kon opposant yi laa la wax ndax leaderam di Macky Sall te kenn mësul yëkkati catu baaraam daal di koy joxoon Guy Marius Sagna waaw nee na réew mi de saaga fi kon président bi le ak jabaram waaw moo gën a dangereux sa caalalu askan wi maar di daal Guy Marius Sagna ci enquête yéene kaay na dëgg la dama ne la Moustapha Cissé Lo daxuñu ko ndax dafa saaga de déedéet mboot yi nga xam ni kon moom la sulli ak saaga bi nga xam ni kon moom la saaga président Macky Sall mi lée ak jabar ja waaw looloo tax ñu dàq ko de parce que sàcc yaa ngi ni lée kenn dàqu leen Sénégal nag boo bëggee baax da ngay ànd ak Macky Sall koo koy sénégalais bi baax yow àndal ak Macky rek même bu dee da ngay saaga wala ngay fen wala ngay sàcc yooyu yëpp garaawul yow àndal ak Macky rek boo ànd ak Macky danañ la jox jiw bourse familiale recruter la fonction publique danañ la fal parlement CEDEAO police dana la aar justice dana la aar te média d'état yi tamit da nga fa wax way Samba gii ne waaw la tee mooy yéene kaa ne dofu buur ba dee jabaru buur bee ko sànq maar di Italie le fou du roi perdu par la reine maa la ko wax ndaxte Moustapha Cissé Lo lu tolloog juróom-ñetti atu yàlla yoo xam ne kon lu yëngu mu saaga te mbir mi du mujj fenn waaye bam laalee laalaake dee mooy bam laalee Marème Faye affaire nag rafle nañu ay Moustapha de dëgg la laaste Moustapha Cissé Lo de waaw ay affaire am nag day gën a tardé maar di Italie oui parce que nag ginnaaw dàq bi nga xam ne kon dàq nañ ko ci affaire ni ne ñaari plainte kon ñu ngi koy xaar la ilaha illallah évidence yéene kaay na deet gaay kay ñu ngi koy defaral sa kaso ba de maar di Italie la ilaha illallah moom El Pistero professeur Moussa Diaw ci laas waaw nee na gis nga affaire du gis-gis idéologie amuñu royukaay di référence dara Birahim Seck forum civil de waaw la muy sàkku nag mooy ki nga xam ne moo séddale audio yooyee mais dañ ko war a topp looloy dëgg exclusive yéene kaay na dëgg la pourtant ñoom ñëpp de ñoo saaga te Olof Njaay nee na kii wax waxul ku jotalee wax Cissé Lo ak Assane Diouf saaga yi benn la diliye benn la waaye daani de nekkul benn termine yéene kaay ne dama ne la Farba Ngom de waaw ñenn ñi nee nañ dañoo war a yëkkati ay daan lal ko ci ndoddu Farba Ngom nag laa la wax sur sa année Moustapha Cissé Lo de waaw nee nañu démb kon ba léegi ni la dafa daanu malaise daa feebar waaye ay doomam de nee nañ seen bàyyi dara dalu ko 24 heures yéene kaay ne mboot yi nga xam ne nag moom la Moustapha Cissé Lo yëkkati ci terre bi le ak building administratif
administratif waaw Thierno Bocoum nee na ñun Macky Sall ci boppam moo ñuy rendre compte laa wax Cissé Lo saaga opposant yi la fi nekke ñu koy terangal ba jox ko parlement bu CEDEAO mu jiite lu tolloo fukki réew ak juróom Thierno Bocoum ne dama ne parité bi sa kon dañ koo violé ndax def Moustapha Cissé Lo premier vice-président wa Assemblée nationale critique yéene kaay ne waaye waa APR yi seen yokkute gee am problème wala seen nguur gee jeex looloo jaralaaj en tout cas ñi ngi gasal seen bopp bàmmeel de ñoom waa APR grand place de xoolal ma seen boy bi Moussa Sow bu ko cher waaw dañu koo dàqee kon te Yeumbeul Nord mar de Italie ñoo xam ne ñoo bokk ci APR nekk département bu Pikine boobee waaw nee nañ léegi manifestation APR bu am ca Pikine googe danañu ko saboté laa la wax mar de Italie kay ndax yéen si yéenu nji seen kilifa yi dañoo yëg seen bopp te kenn gisatu leen yéen la rek yéen a xam de enquête yéene kaa ne poste premier ministre bi nga xam ne nañu ko feeti di dee waaw mbir maa ko baat seen kaw de xoolal mas mi le gouvernement bi daal day làmbatu di wax waxet di dox doxinu kakatar Théodore Chérif député nee na li xew ni lé sabar gu tas la de désordre goo xam ne mar di Italie mu bërëg loo waaw nee na ca jamonoy Abdou Diouf de biñ fi dindee poste premier ministre ba dafa amoon benn secrétaire ca conseil des ministres libération yéene kaa ne trafic drogue dure ba de ca Gueule Tapée docteur Fall waaw ndekete ca cabinet ba de la doon jaay cocaïne allahu akbar la ilaha illallah le soleil yéene kaa ne indi nañ ab coppite de ca loi de finance ba bañ jàppoon waaw léegi budget bi de jàppale nañ ñetti junni ci ay milliards yu toftal téeméer ak ñeent fukk ak ñeent kon ci ay millions la 3 milliards 144 ndaw lu bëri pourtant li muy bëri yëpp de xaalisu pétrole bee ko gën a bëri maa la ko wax bu yeboo ngeen di tappale divertir lu ne ngeen def ko du tax ñu fàtte pétrole bi de déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.